ok ok voilà ki ñu taxawal kenn du leen ko présenté fi nga xam ne mooy Sénégal rawatina à l'international maam ku Kumba Dia. manta ne. changer liggéey nga bañ. d'accord. man maa lay dafa doon wax rek tur bi laal doon dimbali rek. mais man mën naa ko li wax mën naa. D'accord. Très bien alors nuyu naa la. mais man nuyoo ma la ni yow nga mel ni. maa ngi jégalu continuer. ok d'accord kii maam kumba li naa la oui. non bu fekkee da ngay ree li ree ko kon is kon du nga ba déedéet dama lay déglu nii de dama souriante rek bëgg la mettre à l'aise moo tax ma lay sourire c'est tout. nuy naa la fay naa la sama xarit. maam kuma ñu li gis ngay def ay émission yu am solo mais ñaa si jël benn muy ak confession. non bàyyil nga jaay gerte caaf wax ci bariwul. muy confession. mais maam kuma yow yaa may propose wala ma lay yow mii bëri nga histoire di xarit dañuy waxtaan. kii interview la amul ku pere eggali sa liggéey ay tax nañ dem. non boo ma si naree manqué de. nañ continuer ay tax nañ continuer vas-y. sa émission bi nga xam mooy confession di yow tey loo si mës a dund loo xam tey wax nga ko ak sa pat maam sa invité mu marqué la après. mu marqué ma bëri na vraiment bëri na. mais benn te tamit nga waxaale ñu turu invité bi en même temps histoire. alors bi ma dalee interviewé ba léegi def naa 100 et quelques émissions alors si 100 et quelques yooyu am na bu ma ci marqué particulièrement muy émission bi ma def ak Diarra la tudd donc moom émission marqué na moom bu baax a baax parce que elle a une histoire vraiment très très triste boo xamante ne tey bon j'avais cru que bi ma defee émission bi ak moom situation am amélioré na que ne retrouvé na ay parents et tout xam nga delluwaat na ci ay famille wam wala famille wam récupéré nañ ko mais malheureusement récemment j'ai découvert que ça a pas été le cas et loolu dama ko dundaat tax moom fan yi mais ban Diarra la ba du man. non du yow kooku actrice la. ban di Diarra actrice Diarra yi fi nekk actrice ni nañ bëri nañ. boo vérifié def naa ak moom ñu ngi koy woowee Clara def naa ak moom émission ñu koy woowee Clara de surnom wam donc mais maam Diarra la tudd. ñoo ngi lay ñu ngi lay remercier si. jeex na loolu rek la woon. kii waaye yow mii nag say interview yu gàtt na benn question si interview. man loolu laa amoon pour ma laaj la yow bàyyi ma poser la question nuyu naa. mais man. sa chaîne mais je t'aide vas-y nuyu naa. ok fay naa la. la bégayeuse noonu nga tuddee sa bopp ndax ni ngay waxee c'est naturel wala. depuis ma may wax ak yow ba tey loo gis. gis ne c'est naturel léegi kañ nan ni nga màggee wala da nga doon bégee di kiilu parce que xale yi en général noonu la dañuy nekk di màgg di dërlu ba mujjee dër mu demee noonu. mam ko ma lii du nekk sa émission sama. ngay dërlu ba mujjee dër est-ce que noonu la demee. lii sama émission la yow da nga ma invité si sa émission nga posé ma